Assalamualaikum. maaleykum salaam. Adja noo tudd. man Maguette Fall laa tudd. Maguette Fall tey de dafa am lu xew fii Jaxaay. lan moo fi xew. Jaxaay de li fi xew lépp rëy na. ndax ñun ñi nga xam ne wéruñu dañ fee ñëw tey pour constatation suñu yaram. ndax Amadou Camara moom jar na ko ndax nu mu woote rek dañ ciy sawar a ñëw. ndax man mii nekkoon na si man mu nekk xale bu baax bu am yar am teggin kon na kon bu wootee ñëppay ñëw maa ngi jóge ba yëmbal ñëw ba fii première jàngam yi man mi mën la ko tuddee man Maguette Fall kon nag dama koy sant te di ko gërëm ndax lii mu indi fii doomu aadama yëpp daje fi ñiy faju di bànneexu wax dëgg yàlla lii sedd na xol. waaw dégg naa daan setal def na lu nekk tey nag mu woo nit ñi pour may leen seen yaram ñu seet ko. wallaahi yow nga dugg nga ci biir fi ñuy seetee yaram. waaw dugg naa ni ba ñëw ba seet sama yaram ñu dalal ma wax dëgg yàlla dalal sama xel lépp. ndax man ku ne xam ne man damaa jabet sax waaye ba ma ñëwee ñi ma fi fekk ñu accueillir bu rafet wax dëgg yàlla teg ma ci yoon teg ma ci condition bu baax a baax maa ngi leen di sant te di leen gërëm. luñ la wax na ñoom. ñoom de dañ ne ma demal fee lépp ñoo la koy jox doo jënd benn garab demal fee ñu jox la lépp xool nañ ma ba pare waaye dañ ma ne demal nga jëli ji fee garab. sant ba aayuñ la lekk wàññi ko. lekk gi de aayee guñu ko ndax man bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin rek laay dundee. waaw jërëjëf Faye. asalaamaaleykum waa Jaxaay asalaamaaleykum département de Kër Massar asalaamaaleykum Sénégal Abdoulaye Bala tudd di conseil municipal fii ci commune Jaxaay nekk vice président commission santé yàlla def tey ñu ànd fii ak ku ñuy wax dëgg yàlla Baye Amadou Camara nekk fii ci département bi di fi def lu am solo yaakaar naa ni ñun am nañ fi club randonnée boo xam ne taxawal nañ ko bi ñuy waajal lii def nañ fi randonnée dimanche aussi bi ñuy jógewaat fële ñëw nañu fekk fi set setal donc kon Baye Amadou bu defee lii tey ñun la ko defal en tant que mairie en tant que population en tant que ñun ñi nga xam tey ñun ñoo yore commission santé ñu ñëw fii tey muy def consultation gratuite di ko def chaque année ñu jóge fële ci poste bi fekk am na ñu fa nekk tey poste de santé Jaxaay bi ñu ñëwaat fii gis spécialiste yi fi nekk yëpp gis vraiment li fi nekk kon dañuy leen di jaajëfal di ko sant di ko gërëm yéen it la presse ñu di leen sant di leen gërëm di wax ne tey IRA TV ku mel ni Abdou Thiam waxuma département bi rek parce que léeg-léeg ñu gis aussi ay pibam yoo xam ne ñun ñu ngi koy suivre kon loolu aussi tey yéen boo leen fi taxawee di jëmmal li nga xam ne loolu la ñuy def fii si biir Jaxaay di ko def ci département di ko def au niveau national kon it yéen vous la presse dañ leen di remercier bu baax suñu taxawaay nag comme li ma leen fi waxee ñun ci askan bi la ñu bokk suñu bokkee ci askan wi Baye Amadou Camara di defal lii askan wi lu ñu xat-xat danañ fi ñëw teew ñëw fekke si lii nga xam ne tey moom lay def. gàmmu gi par at lay. ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo leen di fay. ñoo tudd. voilà moom maa ngi tudd El Hadj Sanoussi Diédhiou di doon président Croix-Rouge comité local Jaxaay Parcelles en même temps doon le trésorier du comité départemental de Kër Massar de la Croix-Rouge. day nekk na bis boo xam ne Baye Camara dafay organiser ay jànk at bu nekk. ak boobu nga xamante ne moom mooy tey ngeen ñëw ci nag Croix-Rouge moom fii xewee ñuy teew ngeen fi nan ngeen ñëwee. voilà donc Croix-Rouge comme ni ñu ko xamee rek bana doon benn institution bi nga xamante ne humanitaire la te lépp li nga xamante ne dafay dajale ay mbooloo yu mel ni da ciy ñëw di si jox dafay participation Baye Amadou Camara nag yàgg na activités yi bu muy organiser gambu bu léegi Croix-Rouge ñoo ngi ñëw di couverture médicale si couverture sanitaire bi nag dañuy def assistance ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw jour ji te jour wala bu ñu ñëw dañuy déployer li nga xamante ne dem ba si ay 30 volontaires parce que dina am ñi nga xamante ne ñooy gérer tey nga xamante ne mooy consultation gratuite bi ak bi nga xamante ne mooy guddi bi jour gambu gi nekk ak moom ba bërsëg donc c'est des volontaires des secouristes yi nga xam ne dañ leen former pour li nga xamante ne mooy jàppale ñi nga xamante ne dañuy am ay malaise wala am ay gaañ-gaañ ale leen parce que mbooloo fu mu daje rek accident léeg-léeg dafay am te ñoom loolu nag loolu mooy seen taxawaay bés boobu noonu nag pour ñi nga xamante ne bu fa jotee gaañ wala leneen dal leen ñu mun leen jël en charge mun leen taxaw bu baax a baax. seen liggéey dafa matériel bu tane waaye xam naa lépp daal. voilà Croix-Rouge nag comme ni ñu ko waxee rek seen liggéey dafa laaj matériel bu baax a baax a baax a baax te dañuy ñaan rek surtout comme ni ñu ko waxee rek pour autorités yi wala ñu gën si jàppale ci nga xamante ne mooy matériel bëre bu ñu utiliser fii peut-être suñu matériel bi nga xamante ne la
ñun ñoo ko utal suñu bopp ñun volontaires yi activités yi ñuy dem léeg-léeg mu am ay rémunération si la ñuy jël pour jënd pour compléter suñu caisse de sécurité bi mais li ñuy ñaan mooy les autorités ñu gën ñu jàppale si nga xamante ne matériel soxla nañ ko surtout ay civières soxla nañu ay boîtes de sécurité ak yeneen de secours pour au moins le minimum ñu mun ko assurer parce que tey bu jéew amee fii nii balaa keneen di ñëw Croix-Rouge moo ñu koy teew te Croix-Rouge lu mu am loolu la ñu koy indi teg bu ñu paree sapeur door a ñëw yóbbu wala bu dee médecin ñëw intervenir ñu mën a intervenir. su ngeen amee koo xam ne da ngeen ko jël pour sauver ko muy secours dafa laaj nga yóbbu ci benn cabinet wala benn tente wala benn hôpital wala dispensaire. voilà tey moom ni ngeen ko waajalee fii. voilà ñun fii ni ñu ko yàggee di waajale comme chaque année dafa am benn tente bi nga xamante ne dañ koy réserver pour waa Croix-Rouge képp ku fi xamante ne am na malaise foofu dañ koy dugal parce que suñu biir am na ay infirmiers am na ay médecins tamit yi nga xamante ne bu nit nekkee malaise day jël tam def ay consultation ñu xool la moo ko dal la mooy li ñu war a njëkkee def léegi les BABA yooyu dañ njëkkee def li nga xamante ne mooy premier secours yi def ko am na ñi nga xamante ne peut-être comme malaise yi ñu jàppale ko ba mu jóg ci loolu noonu bu ko defee bu dee dafa laaj mbirum pour mu dem hôpital dañ koy orienté mu dem poste de santé bi nga xamante ne bëgg la jege mooy poste de santé Jaxaay parce que dañuy liggéey ak ñoom tamit bés bu mel ni chaque année dañuy liggéey ak ñoom lu si am fii comme yeneen cas yi nga xamante ne dafa xaw a critique ñoom dañ koy jëbal ñoom nag à leur portée dañuy xool comme ñoom am nañu ambulance de transport bu dee dafa laaj évacuation rek ñu door def seen évacuation.